yéenekaay yi la ca gën a fëtu yéenekaay Walfadjri quotidien yéenekaay bi jiitu ca fajar ci noonee la jiitoo ca primature ak palais ba yéenekaay bi di ñu xibaar ne xeex bangog jëm ci Aminata Touré premier ministre Walfadjri quotidien di ñu xibaar ne bu doonoon pecc ñu ne daal yegg na ca rasbin la ko sooke mooy kaddu ya njiit réew mi Macky Sall yëkkati yàggul xam le ne ànd na médiation pénale maanaam ñañu topp ci alal gu lewul ñañu ne ñoo jalgati alalu réew mi nañu am la ñu comp ca la ñu jalgati delloo ko su dee ñu mun a mucc ca kaso Walfadjri quotidien di ñu xibaar ne xalaat ak kaddu ya tukkee ca njiit réew mi Macky Sall waroon na lool ak la sooke Aminata Touré soo boon ci traque des biens mal acquis ca ndorteel maanaam ministère gamu jiite woon wàllub yoon gisoon ne àndul benn yoon ci médiation pénale Walfadjri quotidien ne ñoom ñaar seen kaddu doonatul benn ca ñañuy toppee alal gu lewul ak moomeel gu lewul Walfadjri quotidien des ci mbirum yoon di ñu xibaar mbirum Aïda Ndiong tey la procureur de la République Serigne Bassirou Gueye fas yéene addu ci mbirum Aïda Ndiong moomule janoog ak taskatu xibaar yi la fas yéene def ngonuk tey ji yéenekaay bi di Walfadjri moo ñu ko yeggee direct info direct la def ba ca Ziguinchor foofee ca Casamance yéenekaay bi di ñu xibaar ne ay jege ñaale Aminata Touré maanaam ay conseil Aminata Touré lañ fay ñaawlu seen doxalin bu ñu sukkandikoo ci agence nationale pour la relance des activités économiques et sociales ca Casamance yéenekaay bi ne kuréel googe jëm ci suqali koom-koomu Casamance kontaanul benn yoon ci ay jegeñaale Aminata Touré mi ñu ne moo leen xañ koppar ya waroon a jëm ca googule agence ba tax na ña ngay tàmbale ñaxtu ne bu ñu mayul daañu amal doxum ñaxtu ca mbeddu Ziguinchor bu ñu sukkandikoo ci direct info las ci xëtam bu njëkk des ci mbirum agence di ñu xibaar ne agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes googule agence bees wuute lool ak yafa ne woon yéen cabinet njiitu réew mi Macky Sall jël dogal tas ya ca des tënk leen ci benn agence Biram Faye ma ca doon waaj teg tànkam maanaam amoon yéene jiite googule agence yéene mujjul sotti moom Biram Faye tàmbale fippu ma ngay dànkaafu premier ministre Aminata Touré mi jot a jokkook moom ngir xamal ko ne ngir mu jël poste secrétaire général googule agence Biram Faye ne doyal na ca sëkk lank la def daal di tuuti ci googule poste ne soxlawu ko ma ngay dànkaafu njiitu réew mi Macky Sall ngir mu jël matuwaay ci li xew las moo ñu ko yeggee ci xatam bu njëkk l'observateur ci xatam bu njëkk ma nga ca Dubaï yéeni cabinet fa la Macky Sall ak Abdoulaye Wade fas yéene gisee ci week-end gi jëm l'observateur di ñu xibaar ne gisee googule lu bari moo ca laxasu yéenekaay bi amal ci njàngat gu yaatu ne yàggul dara Serigne Mbacké Ndiaye missionnaire ba jot na giseek Macky Sall ca palais ba lañ fa jot a waxtaane yéenekaay bi ne jombul moo jur ndaje gi war a dox ci diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade foofee ca Dubaï l'observateur ne la koy firndeel moom Macky Sall jot naa fay borob Abdoulaye Wade toll ci $200 million ak $2 bor googe mu ngi ko amee ca accompagnement service googule agence ma ne ca bitim réew te doon yëngu ci wàllum luwaasu oto yu bakkane kalaame woon ci yoon Abdoulaye Wade ngir ña jot kopparam yéene cabinet koppar yooyule njiitu réew mi Macky Sall fay na ko ci saasi l'observateur moo ñu ko xëy xibaar ci xatam bu njëkk le populaire ci xatam bu njëkk des ci géopolitique bi ak waa PDS ka yoroon kàdduk Abdoulaye Wade ca nguruk soppi gawoon moom Serigne Mbacké Ndiaye doon ganuk yéene cabinet di le populaire dellu soit na ca ñañu toppee alal gu lewul ak moomel gu lewul moom Serigne Mbacké Ndiaye gis ne amul benn acharnement bi ci am maanaam daal amul benn singili goo xamante ne am na ci traque des biens mal acquis ma noonu la gisee moom Serigne Mbacké Ndiaye kàddoom ci biir yéene bi di le populaire gis ne am na ñoo xamante ne seen yéene mooy bëgguñu Karim Wade génn kaso leneen la mu xamle ci biir yéene bi moo di ne daal jaar na ci Madiambal Diagne ngir mun a yegg ca palais goge dañ ko sookeek lu ko wundu wax na ko dellusiwaat na ci mbirum Karim Wade mi mu ne lu bari mu ngi ci xew te njiitu réew mi Macky Sall yégul médiation pénale ne ku ko yittewoo day fekk nga sàcc noonu la ko Serigne Mbacké Ndiaye xamle ci le populaire mag ñu xibaar lu yéeme la xew ca Ulampan foofe ca Bignona yéene cabinet armée ba jukke ay soox jëmale ko ci élèves ya doon ñaxtu ñett ci ñu am ci ay gaañu-gaañu yu metti
ubbi nañ ceeb enquête gu yaatu ngir xool la sooke li ni mel Le Populaire moo ñu ko yëggee Le Soleil xëy na teer ca tefes ga yéen kabi ñu xibaar ne njiitu réew mi Macky Sall jot na addu ci wàllu napp gi la mu xamle moo ne daal dina taxaw ngir xeex pêche illicite maanaam daal napp goo xamante ne dëppoowul ak yoon te ay bateau di bàyyeekoo bitim réew di mbaal si ci waaxu Sénégal yéen kabi ne njiitu réew mi Macky Sall jël na ceeb dogal fas yéene dooleel marine nationale jumtukaay dellu soit na itamit jukki lu toll ci $1 milliard jox ko jigéen ñi yëngu ci wàllum njaayum jën yéen kabi di Le Soleil moo ñu ko yëggee ci xatam bu njëkk bu dee enquête jeexagul ci googule xibaar fala desandi ca bato ya teer si yéen kabi di ñu xibaar ne njiitu réew mi Macky Sall bëggatul gis maanaam napp goo xamante ne dëppoowul ak yoon ci waxu Sénégal ba tax na ma ngay dàq yooyu les pirate enquête moo ñu ko yëggee ci xatam bu njëkk Libération ci xatam bu njëkk ne amagul liberté moom Aïda Ndiong ne ndungu siin yéen kay bi ne dossier ba léegi lu bari moo ca laxasu ba tax na procureur de la République Serigne Bassirou Gueye fas yéene jàkkaarloog taskatu xibaar yi bu 16h jotee tey ji ci ajuma ji ne dina ci gindi askan wi Libération moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk Le Quotidien ci xëtam bu njëkk jiitu ci aéroport international Léopold Sédar Senghor yéen cabinet lu jëm ci marché transport ba maanaam lii di Sénécar Tour moo ko gagné googule marché waaye nag saytu ga taw ko demee noonu ndax mu jul weel liggéeyam ca googule aéroport international Léopold Sédar Senghor ndax kuréel gañu ne moom la procureur sa jiite di CREI moo gantal ay pexeem gis ne googule marché dañ koy jox ABS bu ñu sukkandikoo ci commission d'instruction Le Quotidien moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk Sud Quotidien ma nga ca luwaas ga yéeni kaay bi ne wàññi njëgu luwaas gi doon lu yiteel nguur gi député yi nee nañ ko waaw ci assemblée nationale waaye nag googule projet de loi lu bari moo ca laxasu yéeni kaay bi amal ci yaatu li nga xamante ne moom lañ ci war a saytu laata dara di xew ak lañ ci war a jubanti Sud Quotidien xëy ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk yéen kabi di stade dellu soit na ci wàllu football fësal France Ligue 1 ba Saint-Étienne Lille tey jii lay doon bu 19h30 jotee Ghana ak soirée fas yéene jàkkaarloog Bayal yéen kabi di stade moo ñu koy yëgee xëtam bu njëkk waa sport dellu soit na ci Kouyaté ma ñu ne ma ngay tàmbale di jëflanteeg Arsenal bu doonoon togg ñu ne dana ñor na tànkam gën naa jub wutali Arsenal waa sport moo ñu ko xëy xibaar ci xëtam bu njëkk suñu lamb dellu soit na ci lamb ji Eumeu Sène Modou Lô yéen cabinet combat googee kàngam yi ci lamb ji tàmbale ci joxe xalaatam Mor Fadam ganuk suñu lamb gis ne Eumeu Sène ku sérieux la ci googule combat mun na cee wone lu bari waaye Modou Lô kenn demul mu des ne Modou Lô am na jéego yu mu indi ci lamb ji doon jàngatu Mor Fadam ci suñu lamb yéen cabinet kenn du Balla Gaye 2 roi des arènes tey ji lañ ko fas yéene sargal jox ko trophée moom la ñu tànn ci atum ren ji mbër mi gën a ràññeeku mbër mi gën a def jaloore ci lamb ji bu ñu sukkandikoo ci suñu lamb yéma fu ñu jeexale xetu yéenekaay yi ci Walfadjri International lu nuyoo tàggatoo jot na ci 99.0